Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. aluminu ban jullitu yàlla bu bëgg alquranul karim bu koy safoo bu koy yëg ci xolam na ñëw andil ma fii isib wa qaala alladina laa yu'minuun kon maa ngi toll wala qad wassalna ñëw na kon nañ ma andil wala tujaadilu maa ngi ñaar fukki su ko ma defee su ko defee amin bi rek insha allahu taala dugal xale bi ci topp wala tujaadilu ñëw na ak wa man yuslim wa man yuslim laa toll ana wëllëre alquran yi wa man yuslim laa toll aywa nañ ma andil wa man yaqnut kuy jaayante ñaari isib ñetti isib juróomi isib ana waa ahlul quran wa man yaqnut dëkk bii macha allah wa man yaqnut maa ngi toll qul man yarzuqukum ñëw naa wa ma anzalna ana fa nabaznaahu dëkk bii damay wax ne moom la borom waxoon ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi fa nabaznaahu matna acca fa nabaznaahu ñëw na fa man azlamu laa toll fa man azlamu laa toll teel ma fa man azlamu laa toll waaye ndeysaan dama ne daara waaye kii boobu sëñ Omar si mbay jóg nga ne bëgg a jaay ba di des nee na jaayante ne isib ci des yëpp fukki isib ak juróom waaw kay fukki isib ak juróom ci des yëpp sëñ Jili jëlal boobu sëñ Mbay Jong moomu sëñ ma samba xuma sëñ daal ak a baax sëñ ma Samba ñëw na nee na jaayante la ñetti isib sëñ Sarif sëñ Sarif macha allah هذه كلمة الشكر لحفلتنا اليوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده حقا الحمد لله الذي خلق الإنسان بنعمته وصوره على أحسن صوره كما قال جل وعلا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ويجب الإنسان أن يحمده سبحانه وتعالى بنعمته كما قال في القرآن العظيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الذي اختاره الله وأرسله للرحمة في العالمين كما قال في القرآن الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وأصحابه الكرام الطيبين وبعد أيها الحاضرين والحاضرات والآباء الكرام والأمهات العظيمة والإخوان والأخوات والضيوف الكرام والضيوفات الأبرار والمستمعون الكرام نحييكم باسمكم ولقبكم وأخرى الذين سماهم بيومنا هذا سرين تفسير مكة ابن سرين جوج مكة وسرين مصطفى جترة وسرين بايجون وسرين شيخ دندي مكة وسرين مصطفى جوج في يومنا يوم الفرح والسرور والكرام والعظم والمجد كنك أهلا وسهلا ومرحبا بكم وأقول لكم بكلمات سين وعين وراء وباء وهي تحية أهل الجنة تحية من عند الله
ونشكره أيضا سخن مام جار جترا وراك الله وأيدك ونصرك وقوتك مع صحة الجسم ما شاء الله كي سخن مام جار جترا هي المرأة التي يحب القرآن وتحبها تعبا شديدا بقول وعمل صباحا ومساء ليلا ونهارا والمالها ينفقها في القرآن وأهله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن خامسا فتهلك والخامس هو الجاهل Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkal di borom xam-xam wala ngay sàkku xam-xam wala ngay déglu borom xam-xam wala nga bëgg borom xam-xam bul nekk juróomeel ba ndax juróomeel ba mooy réer kon danga alaku qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashaabi rawaahu Muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen jàng al-Qur'an ndax al-Qur'an ëllëg dina ñëw yawmal qiyaam di rambu ay ñooñam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu rawaahu al-Buxaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng al-Qur'an ba noppi di ko jàngale qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu yaa ayyuha as-sibyaanu laa tashtaghiluu 'anil hudaa wa bil 'uluumi ishtaghiluu fastaghiluu bil hifdi wat tilaawa wajtanibuu majaalisa ash-shaqaawa Cheikhul Xadim nee na yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul ak njub na ngeen soxlawoo xam-xam ak njub na ngeen soxlawoo mokkal téereb Yàlla bi te di ko jàng na ngeen moytandiku jotaayub texeedi yaa soxna Maam Jaara Jatara jazaakillahu xayran xayra jazaa'i wa ahluki bi hurmatil qur'aanil majiid wa nashkuru al-adaa'iduna alladhiina kunna biyadihim qiraa'atuna wa sunnati rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yu'addibuna zaahiran wa baatinan shukran alladhi lahu bidaayatan wa laa nihaaya Ustaz Caam wa Ustaz Gey wa Ustaz Sey wa Ustaz Njaay ayyadakumullahu wa nusrakum wa quwwatakum wa ra'akum kullu aamin wa antum bi khayrin amin in uridu illa al-islaaha ma istata'tu wa ma tawfiiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel bi soxna Maam Jaara Jatara mi nga xamee ne moo sabab daje bi di ci toftal rek sunu wayjuru bopp soxna Maam Asta Jatara mi nga xamee ne moo sabab li sabab daje bi di leen nuyu ci turu Cheikh Ahmadul Khadim ibnu Cheikh Mohamad Tafsir di leen jottali kàddu yi cantam muy kàddu yi mbégte ak ndokkeel goo xam ne
làmmiñ lott na ci tudd ko ndax wax dëgg yàlla cër mënta gën a rëy yëkkati bisub alquran mi nga xamee ne Seexul Xadim dafa wax ne benn araf ci alquran de moo gën Muhammad alayhi salaatu wassalaam wa arfu waahidin min alqurani afdalu min nabiyina adnaani ku am bisub alquran yëkkati ko ne sa wayjur laa ko tuddee loolu kenn amul payam waaye soxna maam jaara lii njëkkul tey moom yàlla daf koo mooñaale rafetal ndax diirub li muy yaru ca kër ga kenn mësu ko àtteeg kenn te kenn ku nekk sa xarit la woon ca kër ga nii alxuraan di mel noonu la yar bi mel te xam nga yar mooy particularité murid li ma gën a neex ci tari bi wax dëgg yàlla mooy dafa murite moo tax wax dëgg yàlla loxol yàlla feeñ na ci bu baax néew na nga gis mbooloo mu toll nii ba noppi dalee nii sa njóogu ñun nous sommes des mourides fidèles. absolument kon wax dëgg yàlla liggéey bi rëy na lool rafet na lool dañuy ñaan rek suñ boroom barkeel ko te yaatal ko te yóbbu ko fu kawee njort ndax suñ tafsir xam naa waxtu wi dana xat sax ne kon ñu waxtaan tuuti ci ki tudde bis bi ndax royukaay la ku mat di fàttaliku la ndax yàlla daf ko may waajur wu xereñ ci yar muy Serigne Ndiogou yàlla may ko it li ñuy tudde al jawdatul qaabiliya Serigne Tafsir ku rafetoon nu mu nangulee Serigne Ndiogou la moo tax Serigne Ndiogou yar ko ci rafetuk lislaam ak rafetuk taalibe Serigne Tafsir bi mu noppee ci njàngum alquran ak njàngum xam-xam Serigne Ndiogou dane ko dama bëgg nga ñëw liggéeyali Serigne Touba liggéey bi nag ni nga koy defee du ma la yóbbu ca daara ja ngay moritu ñu di la dundal loo liggéey bu ñu la ca dundalee woddu la ca mu jeex ak kuy wut yàlla da ngay yalwaani te man ab jullit laa boo xam ne sàkk sarax war na ma da ngay ñëw ma di la sarax looy dundee ngay bay loo bay ma joxal la ko Sëñ Abdou Khadre noonu la tarbiyewoo ay at lum liggéey Sëñ Ndiogou yit ko Sëñ Abdou Khadre am na ci boo xam ne liggéey boo xam ne ci la Sëñ Abdou Khadre njëkk a tabax jàkk am na ci liggéey boo xam ne ci la njëkk a tabax ñaari néeg ya fa nekkoon am daana liggéey pepp moo xam ne kër gi danañ ci kër Sëñ Abdou Khadre danañ ci dund ba at ma delsi noonu la tarbiyoo Sëñ Ndiogou daan koy yar di ko tarxiya am na bis muy laaj Sëñ Ndiogou bokk gi di ko laaj nu mu demee ak diw Sëñ Ndiogou ne ko Tafsir ñooñu nga bëgg a bokkal ñëpp dañoo baax rek xayal ba baax ñii nga bëgg a bokkal dangaa bëgg a bokkal Sëñ Tuubaa dangaa bëgg a bokk diw moom a baax rek a tax nga bëgg a bokk ak moom fexeel ba baax rek kon yar dafa dajeeg yarkat ba noppi am jawdatul qaabiliya loolu moo taxoon mu àgg fi mu àgg alxuraan nag taxoo woon taxoo bu yéeme foo ko fekk rek ci alxuraan nga koy fekk daana ma yar ci teel a jóg mu ne ma man benn waxtu laay jóg ndax benn waxtu suñ fi nit ñi tëdd bind yaa ngi wax suñ Fàllu ne ku mat a xam la
Sëñ Fallu nee na li tax sama njort ci yàlla rafet sama yéene ci bindee bi daa tuutut ñaawul te toolu Sëñ Tuubaa bi ma teel cee xëy lool te yeexam kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadel kon defe naa comme liggéey bi li ci des dafa bari defe naa liñ bëgg a wax ñëpp xam nañ ko ñu ngi sant bu baax soxna maam Jaara Jatara di sant bu baax soxna maam Asta Jatara mi ko yar defar ko te loolu lépp di liggéeyu Sëñ Tafsir di tawfeexam waaleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Maam Balla xam naa dama lay nuyu daal lay laaj tuuti rek ci al imam Ash-Shatibi li mu wax ci maanaam soxna yi nga xam ne mokkal nañ ko def. waaw yow jàngkat nga xam naa la. waaw man téere bu nekk xool naa ko. moom Maroc la génnee xam naa ko baax. waaw jërëjëf sëñ sëñ Tafsir. waaw dafa am lu ma la bëgg a laaj. mën naa jàngal waa baas bi. mooy xam naa. naaw suñu borom ci fànn yëpp. naaw mosuma xam ne suñu borom téyeer la. naaw ah. mosuma xam ne suñu borom téyeer. suñu borom parce que libaasatu amwa. naaw mi ne teej. wal xula naaw dama dégg benn nit. naaw. mu ne sañse bàkk la yaram moo koy dégg waaye kooku dafa juum. mu ne sañse bàkk la yaram moo koy. moo koy dégg. daa juum. mais dafa juum. dafa juum naaw. waaye ndekete sañse. ah. téere bi lay ñawal. ah. mooy base. mooy baas bi naaw. te dafa mel ne ba mokkale alquran. ah. ba dem yowmal xiyaam. naaw. suñu borom mooy dugg ci place bi ñawal la bi mooy libaasul anwaar. mi ne taaji wal ulaa. mi ne taaji bi mooy coiffure. mooy coiffure bi. li xale yi ak may ko. naam. jàngat la. kon yéen yàlla sëñ masha Allah. kon day mel ni yow couture bi nekk aljana yàlla lay doon. waaw yàlla masha Allah. mooy doon tamit maquillé bi kii maquillé. waaye jàng baax na nag jàng baax na nag jàngate nga fa nag. kon maa ngi nuyu ñëpp. ay jàng na. di ci nuyoo Serigne Cheikhouna Mbacké Tafsir mu yónni ma limloo ma délégation bu am solo bi nga xam ne moom la àndal waaye nag dafa am lu am solo lu ma wax moom Serigne Cheikh ndax nee na ma maanaam sëñ Cheikhouna soxna Jaara mi nga xam ne mooy bis ak soxna Fatou Mbacké mi nga xam ne mooy taawub Serigne Tafsir ak moom jënd jëmmul kon léegi délégation bi muy yónni ak teew bi mu ndeysaan mandarga tax waaye mbokk boo xam ne yëkkati nga ko mu jub ak jamono ni mu xate baax na nga sant ko waaye jëmmi njabootu Serigne Tafsir te moom mu nekk ci bopp day ko njaboot yëpp te ku wax njabootu Serigne Tafsir da nga wax soxna Massa wax soxna Jaara wax ñeneen ak kenn kon délégation bi Serigne bi nga ànd ak ay ki nga xam ne mooy Serigne Ndiogou Mbacké mi doon wax léegi di rakkam ñu bokk baay ak Serigne Saliou moom Serigne Cheikh Ndiogou nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Ndiogou ak Serigne Mbacké Astou Ndiaye di Serigne Mbacké di rakkam di doom ci Serigne Dame ak Serigne Fallou Tafsir nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk Serigne Tafsir ak Soxna Fatou Mbacké ba tey itam ànd na ak jarbaatam muy jàngalkatu alquran suñu mbokk ñun ñëpp Serigne Cheikh naa lay di jarbaatam ànd ak saaxibul jalaala muy man nii maanaam di jarbaatam ànd itam ak Serigne Modou Mbacké Awa Kébé moom Serigne Cheikh Bara di rakkam ba tey ànd ak ba tey mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la yëkkati muy Serigne Djili Loum ak Serigne Modou Loum ak Omar Ndaw ñooñu la àndal ci mbokki ay taalibe bu ñëwee ci soxna yi nag muy soxna Fatou muy sa dëkkandoo di sa lépp muy soxna Fatou mu ngay liggéey Daaru Salaam gën koo xam ci soxna Fatou Mame Balla xam naa ko ànd ak soxna Mame Daba Mbacké moom Serigne Cheikh Ndiogou ba tey ak soxna May Waalo ak soxna Bintu moom Baye Cheikh Ndiaye soxna Bintu Ndiaye ak Baye Cheikh Ndiaye ak soxna Bali Aïda ak soxna Bintu Daam soxna Bintu Sëñ Daam ak soxna Xadi Mbacké mi nga xam ne mooy sama waajur man ak soxna Nday Mbacké mi nga xam ne doom la ci Sëñ Daam ba tey ak soxna Faati Ndiaye doon doomi Sëñ Maam Mor Ndiaye doon soxna Cheikh Mouhamadou Fadel Mbale ak soxna Ndey Faati si la doon soxna ci Serigne Ndiogou mi jógee léegi ak soxna Xadi Ñang doon soxna ci Serigne Fallou ak soxna Maam Xadi Mbacké doomam ak Maam Jaara Ndiaye sama rakk man mi di jarbaatam ak soxna May Ndiogou mu ndaw ak soxna Maam Assa Ñang mii nga xam ne moom daara ma ba tey ak Serigne Cheikh Abdou Astou Ndiaye ak Serigne Maam ak soxna Maam Boussa Ndiaye rakki soxna
Bintu Njaay maanaam ñii ñu la limal ñi mooy jëmmi Serigne Cheikh Mbacké dafa fonk bis bi ñi mu am ñëpp la yëkkati kenn manqué wu loolu nag mooy wane ne kilifa gu mat kilifa ndax bu doon am na yeneen bis yu mu doon maanaam mën na leen a woon waaye ni mu leen yëkkatee nii du leen yëkkatee waaye bis bi day bis di bisu alxuraan te Serigne Tafsir di alxuraan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rabbi ighfir liya zanbi rabbi yassir liya amri summa uhlul min lisaani uqdatan yafqahna qawli. assalaamu aleykum ci lay nuyoo ñii fi dikk maa ngi sàkku ci way teew yi saa wax ji nan ko takk. assalaamu aleykum ci lay nuyoo ñii fi dikk maa ngi sàkku ci way teew yi saa wax ji nan ko takk. nuyu naa ku fi teew tey ku mag la mbaa mu dem xale alxuraan dafa jar way te jar na daanu bay mbëkk. maam jaara jatara maa ngi lay ziyaar ak ay bége yaag sa jàngalekat yi nga am yaag sa jàngalekat yi nga xam ne ñoom amuñ sikk. maam jaara danga ma laaj ne fàllu kan loo fi indi luy bégal xale yi mokkalay tax ma xëy fi dik. soxna Ndey Mbàkke Balla turam wa siiwe nag mama waaw kumba la ma lay wax mokkal gi nag yàlla na dakk. waaw kumba la ma lay wax mokkal gi nag yàlla na dëkk. ceenu or gi nga ràngoo mokkal gi rek moo ko waral nang ko sàmm di nafar mama fexeel ba bul fakk. maam asta jataraatam mokkal gi mujj naa rafet yàlla kon na nga raw nii su ñeel muccee ci aw rëkk. bintu sànqe ma way la ci alxuraan te lay bégee alxuraan ji rafet na ne yàlla boo dajeek pakk. nday anta jataraatam kaamil bi lépp lay tari foo ko cuq mu dem mokkalam gi kon amul sikk. yàlla na ngeen gudd fan lool te nekk mag yu nuy bége barke téere bi dar leen ne leen amin di dul dakk. bismillaahi déglu leen ma sant rabbal alamin jullil muhammadul lamin dëkkee ko muy julli gu sax. wa ba'du maa ngi marsiyal jàmbaar ja ak di leen ko jaal yéenu jigéen ak i rijaal àdduna saf na leen xetax. yéen gaa yi daara ñàkk ngeen seen waaja dem wéetal na leen tey àdduna ngi war na leen comme masa àndal xëy ko nax. jàmbaari lislaam nee na mes ma di ko jooyle geeg timis pas-pasi ngëm ya moo ko nas wéetal na Mbàkke ngën ji gox. asseexu tafsir Mbàkke waay teewoon nga jëni mbaar mi naay doonoon nga sunu ngën ji waay teewoon ñu yéen ñuy sarax. samsu sumoo si yow la woon siggil nga ñii nga nekkaloon siggil nga ñii nga bokkaloon askan njiyeef gi xëy na sax. yow mi defoon nag alxuraan sa lépp far baloo ci ñaan mu daldi doon kun fa yekkoon lu bon nga seppi ko wi cax. kenn mën la gis tey jii sa maas ci ñii di bind ak di maas loo ma sa wax loola du jaas neexoon nga des fi tey di dox. sa dem gi fees na sunu xol koo geesu gis rongañ ya yol doo ma sa jug ci sunu xel ci yàlla buur la ñépp wax. ndax sëñ bi daanu la gisaat ndax nun danan mën a amaat ku mel ne yow ne leen ma déet addiye dàq nab sarax. ku baax a baax ba mel ni yow te yéene ñépp ñépp yiw fooy àddu ñépp naan selaw nga daanu màndal ngën ji ndox. yaa doonu yare yi nga ñaay yaay génn góor ñee naa la waay def naa la Mbàkke ngën ji waay àdduna ak ëllëg gu sax. ku deeti jàpp ab jirim yaatal ko lool ci biir këram def ko nit ñi di waa këram di jël alal ya di ko jox. ku deeti faj suñ aajo yi ku deeti soññu jëmm yi ku deeti dunda daara yi jooy nañ ba cër yi ba
bokk lox yaanu matoon ngeen ji sëriñ ëmboon nga lépp suñ njariñ ahmadu tafsir yaa xereñ gañ nga te soqi woo fi sox defar nga sun tay ba mu jag yàlla na sun ëllëg a jag mbàkke defoon nga sunu sak ñu daal la tiitaroo ci wax ñibbil ca jannatu naim dëkkaale ak seexul xadim di sotti may yu dee fi yem yowmal xiyaam bu kenn xëf na yàlla yokkalaati leer lafal ñu cat bu munu gaar musal ñu ci ayu saxaar sun fiiri noon yi yàlla na rax yow fàllu kan te jël sa way góor-góorlu waat te jéem a roy ci seexu tafsir yàlla na way wi wecci junni ciy sarax yaa rabbi salli bi salaam ala nabi xayril anam wa alihi zawil kiram wa sahbihi ak ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk rawatina kilifa yi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi muy njabootu sëriñ Tafsir Mbàkke di nuyu mboolem parents d'élèves yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci baas bi ak mboolem invité yi ak xale yi nga xamante ne ñooy ndongo daara yi ñoo ngi jël kàddu ci turu sunu kilifa sëriñ Alxaaji Jatara ci turu famille Baye Sëriñ Jatara bi yépp kàddu yi du gudd kàddu yi cant rek lay doon ak kàddu ndokkeel sëriñ Alxaaji nee na gannaaw bi mu sante sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim mi nga xamante ne bi moom lañ nekk ci ab dëkkam nekk ci ronam nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di sant sunu borom bu baax a baax a baax ci xéewal yi nga xamante ne bi moom la ñu defal ci bis bu am solo bii nga xamante ne bi doomam soxna Maam Jaara Jatara taxawal daara ju am solo ju toll nii ba bis bi juddoo ci tey jii loolu nag doon xéewal boo xamante ni bi xéewal sunu borom la ndax bu la sunu borom defalee njaboot nga def ci ñoom alquran bañ mën koo def ci ñeneen doomi jullit loolu xéewal la kon nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax ci xéewal googu yi di sant tamit mbokk yi nga xamante ni bi ñoo ñëw fekk si bis bi yépp buy si jataay bi taaral jataay bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax ku ne xam na ne jataay bi yàgg na ci suba ba léegi nit ñi ñi ngi toog am ci yéene lool nee na loolu tamit lu rëy rëy la ci moom kon mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax rawatina nag ñi nga xamante ne bi ñoo jàppale soxna Maam Jaara ci bis bi ba ñu mën koo taxawal moo xam ñii nekk ci taabal ji la wala ñi nga xamante ne bi ñoo yor organisation bi sëriñ Alxaaji nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp sant koo xamante ne bi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax gis na seen taxawaay gis na ne li ñu def lu am solo la ndax bu doonoon soxna Maam Jaara rek mooy moom kese moo fi nekk xëy na bu boobaa du demee nii waaye ku gis jataay bi nii mu amee solo ak taar bii mu am xam ne am nañu ko ci jàppale bu baax a baax ñoom sëñ Maam Balla Gueye ak ñoom sëñ Kàbbu Gueye ak ñoom sëñ Kàbbu Kebe ak mbokk yépp ñu ko ci jàppale nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ndokkeel xale yi tamit bu baax xale yi nekk ci daara ji di fi jàngee ak rawatina xale yi nga xam ne ñoo mokkal alquran nee na mi ngi leen di ndokkeel bu baax di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala alquran ji suñu borom def ci ñoom ñu garder ko sàmm ko ba pare tamit gën koo mën a jëfee nee na tamit mi ngi soññ waajuru xale yi rawatina ñi mokkal ñu fexe ba seen doom yi ñu gën leen a taxawu gannaaw alxuraan ji la war ci ñoom tamit ñi def ko bañ caayam rek te mooy fexe ba éducation bu am solo bii nga xamante ne bi gis nañ ko fi tey ñu def ko ci xale yi te ku xam éducation xam ne métier mu jafe la waaye ku gis gaaral yi nga xamante ne bi xale yi def nañ ko fi da nga xam ne soxna Maam Jaara ak ñi koy jàppale liggéey nañ fi liggéey bu am solo kon liggéey boobu waajur yi war nañoo fexe ba mu bañ a naax saay te mooy ñu fexe ba encadrer seen xale yi dugal leen ci jànguwaay yi nga xamante ni bi moo ci war a tege ñu dugal leen fa kon xëy na jataay bi dafa gàtt moo tax kàddu yu du mën a doon lu may kàddu yu cant ak kàddu yu ndokkeel sëriñ Alxaaji daal nee na mi ngi sant mbooloo mi yépp di sant bu baax tamit soxna Maam Jaara ci pësteef bi mu am ak bëgg gi mu bëgg alxuraan ba tax mu taxawal lu mel ni nekk ci nee na loolu tamit mi ngi ko ci sant bu baax a baax di ko ci ñaanal waaye nag rawatina soxna Maam Asta Jatara mi nga xamante ne bi mooy waajuram te jàngal ko te taxawu ko ba lii mu man ko tey nee na loolu tamit mi ngi ko ci sant bu baax a baax a baax lépp nag ñu koy wax ci kàddu Serigne Moustapha Jatara mi nga xamante ni bi mooy kilifa kër gi di leen jottali ak nuyoom bu baax di leen jottali ay cantam moom mi nga xamante ne bi moom tamit ci ñi ñu dara jaale bis bi la doon ak njabootam ñi ngi fi ñoom Cheikh Jatara ñoom Ousseynou ñoom Assane ñoom ñëpp teew nañ fi jàpp ci organisation bi kon loolu tamit ñu ngi ciy sant bu baax a baax
ngir bañ a guddal daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaanal soxna Maam Jaara di ko ndokkeelaat bu baax ci daara ju am solo ji nga xam ne taxawal na ko ci liggéey bii nga xamante ni bi ku ko gis xam ne liggéey bu rafet la. Masha Allah kem kàttanam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. di jiital ci ñëw bi ñëpp ñu fi teew soxna Jaara teg ci ñi mu nekkandool ci daara ji ñu seq liggéey bi teg ci wayjuru ndongo yi ak invité yi fi ñëw ñëpp kàddu gi nag xam naa ne du mën a bari ndax jot gi mayeegu ko te temps bi jeex na ba noppi maa ngi wax ci turu wayjuru ndongo yi ki fi waroon na toog nag mooy soxna Penda Dieng mais xam naa ne dafa am ngànt moo tax mënul ñoo wax mu batale ma pour ma wax maa ngi jégalu bu baax maa ngi jégalu bu baax na léegi fii ma toog nii soxna Penda Dieng moo fi waroon a toog waaye moom dafa am gàllankoor moo tax mënul ñëw mu ne ma naa ñëw wax ci turu wayjuru ndongo yi kàddu gi nag moom du mën a bari kàddu cant la rek jëmale ci soxna Jaara wax dëgg yàlla soxna Jaara wayjur yi ñu ngi sant bu baax di la gërëm di la baalu àq bu baax te xam ne yor tuut tànk yombul ndax kenn ku su ñun ñii rek boo yoroon sa doom sa kër bëgg koo sang solal ko waxuma laa nag yor xale di ko sang di ko solal di ko toppatoo pare bëgg a def ci moom xam-xam wax dëgg yàlla ñi ngi sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla tamit yéene bi nga am ci dongo yi yàlla subhanahu wa taala jàppale ba nga amat la ci jàmm ak salaam ñun tamit yaakaar bi am ci jaw de suñu tuut tànk yi dénk la yàlla bu ci yaakaar tas yàlla na la yàlla jàppale ci barke alxuraan ci barke Cheikhul Khadim maa ngi tudd nag bu baax di jéggalu bu baax a baax. lot na lool ci wax ko waaye Maam Jaara dañoo amul fayam wax dëgg yàlla waaye soxna Jaara moom dañoo amul fayam ñu bëggoon koo ndokkeel donte li ñuy def sax tuuti na ci ñun lool ndax am nañ yéene ñun ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji doon fi def formation nekkaat fi di jàngale ba xëy bàyyi ko ñenn ñi demaat ci yeneen daara ñenn ñi samp seeni daara samp naa ndëndum tëgg tey wut galan tafas ci lu rëy nàmm sam xelit bëgg a way soxna Jaara mi jara way salaamun aleykum aya ixwati uayikum sam yoo nañ ko fay na ngeen folli seen bët yi tafal nopp tey madame Jóob bu àddoo dañoo war ni miig turam dëgg nag moo di mbenn loo na am ma delloo njukkal soxna Maam Jaara mi kajar bàkk jar gañ kajar bàkk jar kañ te jar bindi way amoo màppandoog maas mosoo am moroom danga mat di delloo njukkal yaay ku way laqad kunti umman wa kunti aban lanaa ñoo la def baay te ñoo la def ndey teral mag teral ndaw teral dëkkandoo ci ngay gonta kay xëy di sellal di way woyof yaat am yërmande day say meloo rafet xol rafet el li lee ngeen ji may mënoo gàntu Maam Jaara ndax sag tabe ku lay laaj nga koy jox ku lay ñaan nga may danga bëgg lool alquranul karim te soppi ñoñam bay nga ci waar wu rëy danga bëgg lool alquranul karim te soppi ñoñam bay nga ci waar wu rëy sa yëngoog sa dal yow lu baax rekk la danga mat idol baali yaa jar di roy alaa laa tarumu hana niddaha fa man raamahu xaaba fi kulli ay te nim fonke daaraam ji ak donga yi la fonke sangam bi sëriñ biñ ko may te nim fonke daaraam ji ak donga yi la fonke sangam bi sëriñ biñ ko may mayam foofu ndax xam na moom mii ma xam na bur may ko weeru gudd fan may yu doy mayam foofu ndax xam na moom mii ma xam na bur may ko weeru gudd fan may yu doy teraanga ak xéewal nga tax koo ko it te bum dégg bum ges luy xeetoo ki ay amin amina amina yéen na ngeen àndandoo wax amin amina waaju wax lii na bur xëy la fay amina yéen na ngeen àndandoo wax amin amin waaju wax lii na bur xëy la fay wadaan wadaan aya ixwati
beneen yoon ma del seeti fii def lu rëy wadaan ayaa ixwati beneen yoon ñu del seeti fii def lu rëy wasalaamu aleykum ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati xam ne moomoo wuñ sax taxaw ci public su ngeen gisee ñu def waaye bàjjen daa nekk nit koo xam ne luñ ko fay rek doyut te luñ ko jox lu ne am na ko waaye nag suñu yéeneeg suñu xol rek la ñuy demee wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala ilahi al abrari wa sahbihi al ghuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ci gën jaaratu nuyoo di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ndokkeel ak ziyaar di ñaan borom bi tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moom rek moo tax ngeen jëf lu mel nii mu fayal ñu leen ngeen di fay jéegooy dem yi ak jéegooy dëkk yi yëpp suñu borom defal leen ko aw yiw fulal leen ko làqal leen ko fi yàq àggul baak Cheikhna Ahmadul Xadim ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen ziyaara di leen sant ak jaajëfal lii nga xam ne moom lañ def ci biir baas bi lépp seenu mbaax la ak seenu bëgg lu baax waaye du suñuy jëmm yoo xam ne lebal nañ leen ko jàpp nañ ne it képp ku fi teew rek ngir yàlla ak jëmmi alxuraan moo tax nga teew fi waaye du mbaaxu Maam Jaara wala muy yenn ci jëfam yoo xam ne war naa mën a tax mbooloo mi wuy si ko kon cant ak ngërëm googu ñeel na leen mboolem ku fi teew ak ku fi amoon yéene teew ak ñi ci jàpp ba bis bi taxaw ñëpp di jaajëfal ak sant bu baax a baax mbokki daara ji yëpp di ko tàmbale ci ñi nga xam ne ñu jàngalekat yi ustaas yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi ñoom ñëpp ustaas Ndiaye ak ustaas Guèye ustaas Thiam ak ustaas Sey ñoom ñeent yi nga xam ne ñoo yor mbaar mi di jàngonte ak coono yi nga xam ne résultat yi am lépp ginnaaw yàlla tey ñoom la kon cant ak ngërëm ñeel na leen waaye sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji ne ci waañ wi muy soxna Ñanga Jatara ak soxna Nogay Njaay di jaajëfal ak gone yu jigéen yi nga xam ne ñoo génne woon ci daara ji def formation yu am solo génn fi yor seen daara ba tey ji nekk seen néegu sëy ñoom it seen mbaax la rek waaye nekkul loo xam ne suñu jëmm war naa mën a tax ñu jëfal ñu jëf ci tool nii di sant yi suñu mbokki bopp yi nga xamante ne nii di ko dalee ci suñu xalifa Serigne Moustapha Jatara ak suñu alxaaji suñu Muntaxa suñu Basiiru suñ Moodu ak suñ Xaarim Jatara mi nga xam ne mooy suñu nijaay waaye ak sant bu baax waa kër suñ Tafsir Mbàkke gi nga xam ne tey lépp ñoom la bu lu woon ñooma kon meneen Maam Jaara la ñuy wax feneen lañ koy waxee waaye doon mii mënoon nañoo am yaakaar naa bi ñu amee ñaari at wala ñetti at la ñuy jël teguñ ci loxoy soxna Asami yi nga xam ne mook suñu waajur ñoo bokk ndey ak baay amul doom bu jigéen ñi jox ñu ko ci ñaari at ñu nekk ak moom mënoon nañoo def ay sabajan yoo xam ne dañuy génn duñu xam dara te su boobaa it fu ñu dem it du dee ñu ne doomi Sëñ Laaj Jatara la wala du dee ñu ne doomi Soxna Faati Jatara la waaye dañ ñoo jël def ñuy njaboot gu ñu jural seen bopp yar ñu yiir ñu aar ñu taragal ñu def ñu lépp lu war ci ñun ba tey fu ñu jaar wala fu ñu génn ñu mën ñoo naw wala ñu mën ñoo jariñoo ci suñuy jëf wala ci suñuy jikko kon lépp ginnaaw yàlla Sëriñ Tafsir moo ko def ci ñun ànd ko ak Soxna Maassa damay wax la nit la koo xam ne man mënuma koo fàtte wallaahi lazim ci sama xol laa ko tibbee def na ci man loo xam ne wallaahi lazim mënoon na maa nekk sama kër baay te amaana duma ko am waaye li mu def ci man rëy na ci man rëy goo xam ne sama njàng da ci mas di sonn am ci ay taxawaay am ci ay taxawaay yoo xam ne mënu maa wax lépp wax dëgg yàlla waaye nit la koo xam ne daal fépp waajur di taxaw doomam taxaw nañu fa ba mat sëkk kon loolu ñu ngi ci sant bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko njéggal ak yërmande te taas ñu ci barkeem yàggal fi suñu seex naa mi nga xam ne mooy suñu mag te taawu kër gi lool taawu kër gi la bi ñuy xale nekk moom nekk nañ ba jóge fa suñu seex naa musul yëkkati loxoom wallaahi lazim dóor ñu te lu ne lañ daan def dañ ko daan yàqal léeg-léeg mu dugg oto dem ñu la ngaam ci oto bi di daw léeg-léeg mu ñëw am ay gan ñu ne ca ginnaaw di yërndoo di fa def yu kenn xamul yëfi gone waaye taxul mu yëkkati loxoom mbaa mu masa jéppi wala mu xaat yi ne liñ ma def wala liñ ma wax kasaalika suñu yóobu moom sama génn wàll la sama féete la damaa féete ak moom ba ñëpp xam ko kon jëf yi rafet yooyu nga xam ne àndoon nañ ko ñu yar ma ci tàggat ma ci su ñaawoon tey lii lépp du am bi ma xalaatee bis bi sama xel ci sama waajur woowu la njëkk dem bi ma wootee réunion ak ñi may séqal jàngalekat yi damay leen Sëñ Tafsir laa ko tuddee bi fi ak njabootam génn nekkul woon it dinaa ko def ngir lim def ci man jaral na ma def bis bu mel nii
ma dara tuddee ko ngir lim def ci man mënuma koo fay kon delloo njukkal rek laa ko mën a defal ñu ngi koy ñaan suñu borom dolli ko njéggal ak yërmande yokk ay leeram taas ci barkeem yàggal fi suñu seex naa ak sunu faati mi nga xam ne moom kenn la ci ñun taxaw nañu ci lépp lu nekk rek mu nekk ci ak ñun rafetal ko lool jàpp suñu waajur yi def ko ni seen waajur te seen ànd ba ñun ñaar rafetoon lool kon lépp rek ak mbokk la goo xam ne suñu borom dogal na ko waaye buñ ko nanguwu doon dogaluñ ko it mën naa demee neen lu nii di sant ak jaajëfal Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy xalifa Baye Serigne Diatara imam bokk ci ñun dara jaale bis bi xam naa moom ay yitte moo ko téye waaye ak njabootam suñu Assane ak suñu Seex ak suñu Ousseynou teew nañ fi Serigne Seex Ndindi Mbàkke mu suñu laaj baara moom it teewoon na fi xëy na moom it ngant moo ko dab ba mu delluwaat waaye soxna Fatou Sylla mi ngi fi teewal ko fi di sant Serigne Moustapha Diop moom soxna maa sama suñu baara moom it teewal nañ ko fi ñi ko fi teewal mooy soxna Yaawul yi ak soxna Xadi ñu ngi leen jaajëfal ñëw bu baax di sant Serigne Mbaye Jong moom Serigne El Hadj Mbaye Jong mi nga xam ne dañuy wax ne ragal féete day xañ a wërsëg waaye Serigne Mbaye daa féete daara ji ba ñëpp xam ko wax naa ko ustaas yi ci taabal ñoom ñëpp sonn na ci daara ji taxaw ci taxawaay boo xam ne yàlla rek moo ko mën a fay waaye ñun mënuñu koo fay amuñu luñ ko fayee mbaar mi ñuy jàngee ginnaaw yàlla moo ko fi taxawal ngir ñu mën ci jàng alxuraan lépp lu xale yi jëfandikoo suba ak ngoon xoolu ne ñaar doom ak ñett doom yi la fi am waaye njabootu alxuraan yëpp lay taxaw daara ji Serigne Mbaye xanaa mu yàgg yëg soxla si daara ji waaye buy toq ci noppam suba balaa ngoone mboolem lu daara ji soxla Dakar la jógee taxaw doom ba fii def si ko na mu waree te du ci boole wax bëggul sax ku koy wax waaye nag sant mënul ñàkk ndax ku def lu baax ñëpp wax ko wax dëgg yàlla sant nañ ko bu baax di ko ñaanal ndax am nañu suñu borom dénk waaye nangooy nii kon nii mu nangoo tëral alxuraan nangoo taxaw waa daara suñu borom rek moo ko mën a fayal boppam di sant suñu kàbbu kebe mi nga xam ne bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi daara ñetti donga ñaar donga lañ am ànd ko ak moom mu ànd ak ñun ci liggéey bi ba toll fii suñu Seex Kan Basiir moom ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal mboolem ñi jàngale ci daara ji waaye di sant suñu kilifa suñu xarit suñu soppe suñu lépp Seex Abdulaay Sànq mi nga xam ne moom la ñu suñu borom booleel mu nekk suñu borom kër waaye taxawuñu jàppale ñu ci liggéey bi loxoom du jug ci ñun ay kàddoom yu rafet du jug ci ñun ak njabootam gi mu am ci kër gi nga xam ne ñooy ay soxnaam soxna Xadi Sylla soxna Jatu Mbay soxna Maam Jaara Taal soxna Maam Sànqe ñoom ñëpp wax dëgg yàlla lépp lu ma nekk suba ba ngoon kër ma nga ne ak daara ji benn lañ waaye lépp lu ma jàpp dañuy bàyyi seen i kër yëpp ñu ànd ko ak man ba kër may jeexal ci loolee may def kon loolu rafetal nañ ko ñoom yi ginnaaw ba ko seen blaat rafetalee lool te dara ñaaw ci wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant amel nañ ko ak cant daara ji yëpp amel nañ ko jukkal di ñaan suñu seex naa nga ñaanalal ñu ko suñu borom saxal ñu te doole ñu ak njaboot gu barkeel waaye te yàggal nañu ko fi barke Cheikh Mouhamadou Khadim waaye barke suñu tafsir suñu waajur bu baax wooyee ñu ngi koy dolli sant bu baax ak ngërëm Serigne Sam Sànq mi taxaw moom la fi yabal mu teewal ko fi moom daa nekk ci réew ma waaye nag amoon na yéene teewoo bis bi waaye li mu fi amoon moo jeex moo tax mënu ko woon fekkee waaye xolam ak xelam yëpp mi ngi ci bis bi kon ñi ngi koy ànd ak moom lépp it mi ngi koy seetaan foofu mu nekk ci mbokk yi ñu àndal Rafah TV ak Mouhalim Info ñoom it ñu leen jaajëfal di jaajëfal si Mouhamed Dia ci jàppale ci liggéey bi waaye di jaajëfal sama mbokk si daara yi nga xam ne Serigne Mame Balla Gueye kenn du moom ci man loolu ñëpp xam nañ ko wallahi lazim nit la koo xam ne lu ñu soxla ci moom am ko ci moom ndax mbaaxam la waaye du suñu mbaax Serigne Daara Omar Kane jóge ba Ndakaaru ñëw moom am ay jéego Serigne Xaadir ci Mbay Serigne Babacar Gueye Serigne Mañas Ndiaye ak Mouhamad Gueye kon ñoom ñëpp taxaw nañ ci liggéey bi jàpp ci na mu waree di sant mbokk yi ñettare yëpp di ko dalee ci seen Xaadim Kaolack mi nga xam ne moo fa teewal waa Mbàkke ak suñu yaay suñu Saaliw suñu Jiili ak mboolem famille bi yëpp rek ñu ngi leen sant te di leen gërëm waaye di jaajëfal soxna Maam Asta yi nga xam ne mooy suñu waajur yar ñu def ci ñun lépp lu nekk ci ñun ba tey ñu mën a am lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf tey bañ mën koo gis ab liggéeyam la kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér suñu borom barkeel ko te yokk fan wi guddal cër yi te suñu Mamour xam sa diine moom ko kenn la ci ñun koo xam ne ñun ñëpp xam nañ suñu diggante moom dama koo yab naa ko lool nag waaye borom baax la sama xarit la lool ñu ngi koy ñaanal suñu borom moom dëggal taxawaayam te guddal fan wi te wéral cër yi di sant suñu Seex Kan Basiir ci taxawaay bi moom daara ji am na ci taxawaay yu am solo ni ko suñu gàbbu defee rek moom it foofu la aw lu daara ji am ak lu daara ji nekk rek mu nekk ci ak ñun ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp sant daal mun tawee sant waaye mbokk yi xarit yi am di jàmm yi doom nday soxna Faati Mbàkke bi ñu ko tuddee rek yóbbaale na ñëpp sëñ Abdou Xaadir Jiili Mbàkke mi nga xam ne ñoo bokk ndey muy suñu taaw te yàqu ci dara wallaahi kenn gis ko ci baas bi ndax waañ moom nekk bi mu xëyee ba léegi mënoon naa yor ne man kat sama moroomi kilifa yi laay dem toog
waaye ca baas ba ca waañ wala àngu ak Sëñ Saliou Mbacke Cheikh Abdoulaye Diatara ànd ko ak ñoom liggéey bi ba liggéey bi toll fii tey kon ñi leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu doo defal leen tawfiq ak taysiir waa taabal ji moom amuñu seen fay lépp ñoom la lii ñu fi am ñëpp ak lii ñu fi def lépp seenu mbaax ak seen tabe ak seen jikko yu rafet waaye du suñu mbaax sant daal mu dawee sant ñu ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal di ñaan borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo am lépp taman lépp mu fayal ñu leen ngeen ki fay moo leen ko fa teew jéego dem yeeg yu dikk yi suñu borom fulal la ko làqal la ko fi yàqaagul barke Cheikhul Khadim barke Sëriñ Tafsir Mbacke mi nga xam ne mooy suñu waajuru sell wooyee kon ñi ngi jàngale it ñu ngi leen delloo njukkal di ñaan soxna yi nekk foofu ñu jox ñu cadeau yi nga xam ne moom la jàngalekat yi am ñuy jàll si fii ci kaw suñu seex naa la ñu sant mu joxal ñu leen ko ànd ak way woo xam ne soxna Adama Diouf moo ko war a jàllale njukkale leen ko ngi ñu dayoo ko baas bi ñi ngi ñaan nag ñëpp teewoo ko ndax ay góor lañu waaye góor ñu taawu daara ji lañu wallaay ay jigéen ñi fi nekkoon sëy moo leen fi jëlee ñoom ñëpp dama leen a joxe bañ am seen i kër ñi am seen i borom kër dem ca ñu dem góor yi ñëw waaye doxin woo xam ne résultat bi ñu am jàpp ñu woon jaatu na ne dinañ ko gaaw amee nii te daara ji amagul ñetti at yu mat ci ñaari at ak genn wàll képp wala ñaari at ak juróom-ñaari weer ci la daara ji toll suñu àggaata ci décembre incha allah lay doog am ñetti at kon lii ñu fa am seen liggéey bu rëy moo tax mu demee nii kon ñi ngi ñaan oustaz Guèye oustaz Ndiaye oustaz Sey oustaz Thiam ñu ñëw fii ci kaw suñu seex naa tafsir mi nga xam ne mooy suñu xalifa di suñu mag di suñu lépp ñu ñëw joxal ñu ko neexal yi nga xam ne ñoom lañ leen jagleel di woo soxna Adama Diouf mu ñëw tatagal leen waaye bàkk leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci ñoom ñu ngi sant ñëpp jaajëfal ñëpp muraaxib yi nga xam ne ñooy liggéey ci daara ji muy yaay booy mi fi nekkoon te jóge fi borom kër moo ko fi jëlee waaye ki fi nekk léegi te nekkal fi njaboot gi yëpp taxaw gone yi sonn ci ñoom yar leen gardien yi nga xam ne ñooy sécurité yi Ousmane Gueye mi nga xam ne moo fi fanaan bis bi set di wattu kër gi di ñu taxaw ci lépp ak Youssou bi nga xam ne moo fi yendu sécurité bépp ñu ngi leen sant di leen jaajëfal di sant dëkkandoo yi nag ñoom ñëpp soxna Nday Ndaw ak sëñ Dieng mi nga xam ne taalibe Sëñ Abdou Khadir la jox ñu këram gépp nga jëm Sëñ Abdou Khadir ak Sëñ Tafsir Mbacke mi nga xam ne mooy suñu waajur ñu ngi ko sant di ko gërëm di sant ñëpp daal bàyyiwuñu kenn soxna Maam Jaara Gaye soxna May Bousso soxna mère Ndiaye ñoom ñëpp ak waa Ndiayeen gi ñu taqalool ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu iwaay daara soxna Mati Buusa mooy njukkal ak di sargal ñu yaru ay ndawam ci seen baax ci seen jom ci seen yaatu ak ci seen sell ak farlu doon nit ñu xam Sëriñ Fallu Njaay ak Sëriñ Fallu Gay amoo leen morom yéena raw seeni kem Sëriñ Fallu Njaay ak Sëriñ Fallu Gay amoo leen morom yéena raw seeni kem na def ngeen ci liggéey bi liñ muntalim lebal ngeen borom kunte am na payam na jaajëf fe ustaasu Cheikh Thiam yawit sa liggéey bi daa set résultat nga am na jaajëf fe ustaasu Cheikh Thiam yawit sa liggéey bi daa set résultat nga am dañuy dellu santal la yow Seexu Say xamoo naaj xamoo ker liggéey rek nga xam dañuy dellu santal la yow Seexu Say xamoo naaj xamoo ker liggéey rek nga xam bu doon daara jee mbaar di yéenay kenoom yitee mbaar mi ras yéena yaru ab sagam na leen Yàlla buur fay ta sàmmal ñu leen ta may leenu wer nag bu ànd ak dërëm ta may leen ci xaasam ku ngeen jàngalu xaraf rek mu mokkal tarib kaamilam farihna bikum na leen barki qur'aanu sotti mayam farihna bikum na leen barki qur'aanu sotti mayam
wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer